loolu suba lay doon incha allah 21h dañ doon bañ mu xaw a guddi parce que ak yenn programme yeeg yooyu noonu mais li tax sax nag ñu def live bi heure bi mooy xam naa ni yenn émission yu bëri gaa ngi fa nekk di tëlëx rek di wax donc moo yellu ñun tamit léeg-léeg day yellu ñu jël suñu kàddu teg ko ci pénc mi pour au moins permettre aux uns et aux autres vraiment ñu mën a am taxawukaay mën a am delluwaay donc ok donc ñu leen yëgal ni 127 partis politiques ana wax dem 100 maa ngi doon wax dem 47 mais 127 partis wala 127 nit demoon nañu pour jël parrainage 127 ci information yi ma jot a am ci biir 127 yooyu nag da ci am ñoo xam ni il m'intéresse beaucoup parce que tout simplement voilà déjà balaa ñuy commencer dañuy lever benn équivoque bu ndaw mooy que c'est le conseil constitutionnel mooy valider ay candidature c'est pas à la DGE donc boo ñëwee laaj li ngay laaj mooy kan moo la yónni ak yu demee noonu ñi nga xam ne jël nañ nag li nga xamante mooy parrainage seen turi bopp donc loolu DGE du moom mooy taxaw di lijjanti ndax mën nga nekk candidat wala mënoo nekk candidat mais le conseil constitutionnel le moment venu incha allahu taala dina wax ñan ñoo war a mën nekk candidat ak ñan ñoo warta mën a nekk candidat mais li ma ci bëgg leeral mu am solo bëgg ñu ñëpp jàpp ko mooy maa ngi leen di nuyu ñëpp di ziar di ñaan ngeen partage live au maximum borom tawfeex ziar naa la Ismaïla Cissé soit du jong maa ngi leen di ziar bu baax a baax Aminata Kolela maa ngi lay ziar da ci baax léeg-léeg donc di ziar nu mu tudd sax Mamadou Wane maa ngi lay ziar bu baax a baax donc di ziar tous les activistes républicains maa ngi ziar Talibé Cheikh maa ngi lay ziar sister maa ngi lay ziar bu baax Fatou Ndiaye ziar naa Rougiatou Sow maa ngi lay ziar Fatoumata Zahra ziar naa la Ndak maa ngi lay ziar donc di ziar Ndiaga Sène mon cher ami maa ngi lay ziar Pape Tanor Girane maa ngi lay ziar Rougiatou Sow ziar naa la Blaise Pascal Diagne ziar naa la Sam Cissé maa ngi lay ziar Dia Soba Diédhiou ziar naa la Saltigi Ba maa ngi lay ziar bu baax a baax maa ngi ziar ñëpp Sali Bakary Diarra Coulibaly ziar naa la Mor Djiv maa ngi lay ziar Ahmad Dem ziar naa la bu baax a baax Nday Yaay Ndaw maa ngi lay ziar ñaanaawoo ziar naa la Fanta Samba Xaritu Caatam maa ngi lay ziar maa ngi ziar yéen ñëpp di ñaan ngeen partager live bi au maximum ngi ñu mën a waxtaan Samba Sow ziar naa la Koli Faye maa ngi lay ziar bu baax Pape Babacar Sall Ahmed Dam Fall donc Souleymane Diakhaté du sama frère nag de beneen Souleymane Diakhaté la donc bu nekk ci réseau bi voilà am naa frère bu tudd Souleymane Diakhaté mais du moom donc voilà Céline Soufi maa ngi lay ziar Souli maa ngi lay ziar Alassane Ndoye ziar naa la Babacar Tall Sall ziar naa la donc di ziar Lucide Citoyen ziar naa la Céline Souli Ndiku Diaw Amadou Tidiane Ba Yassi Modou Gueye Awa Mbaye donc Souadou Diong Ismaïla Cissé Baax Yaay Moussa Ndiaye ca kaw a kaw donc ziar nañ ñëpp Ben Abdoul maa ngi lay ziar nañ ñëpp kan loo kan maa ngi lay ziar LM ziar naa la ziar nañ ñëpp jaajëfal ñëpp Yaxya Ndong donc Daouda Sall Fatoumata Sow Bour Sine Daouda Sall ziar naa la Mamadou Anne ziar naa ñëpp gars yi bëgg macha allah bëgg dëgg macha allah ziar naa la donc wax naa leen ni 127 liste moo nekk gum ci élection yi fi ñu toll nii 127 kon kuy wote ji moom nga jàpp ne buñ ci jógut benn électeur bu nekk moom dina jël 10 minutes bu fekkee bureau de vote ba moom 200 personnes la jàppal ni moom élection yi dina jeex te gars yi duñ pare kon loolu mooy njëriñu parrainage déjà tout ce beau monde am na si ñoo xam ne benn ñaari jakarta bu ñu leen ko laajoon duñ ko indaale ci ay élection donc faut les gommer ci li nga xamante mooy affaire bi te ñoom ñëpp sax duñu matal parrainage mais li nga xam ne Khady Ravanal maa ngi lay jaar donc ñi nga xam ni tey dañoo frappé mbir yi gis naa seen waa ji nekk di ci wax Amadou Ba mooy Guy Marius Sagna jël na parrainage Birame Souleye Diop jël na parrainage Bassirou Diomaye Faye jël na parrainage la première chose bi ñu war a laajte mooy ils ont pris les parrainages au nom de qui de quel candidat parce que parrainage ab candidat moo koy def parce que benn candidat moom mënta yónni ñetti nit kon li leer ba leer mooy jëluñu Ousmane Sonko parrainage parce que Ousmane Sonko moom bokkul ci liste électorale yi loolu leer na ni lui d'ailleurs ni son parti kon Birame Souleye jël na nu mu tudd sax fiche de parrainage à travers ku ñuy woowee Moussa Diédhiou moo nekkoon mandataire am Guy Marius Sagna jël na parrainage à travers son mandataire François Kandiak Senghor su ma juumut
Bassirou Diomaye Faye jël na parrainage à travers son mandataire Amadou Ba kon ngeen jàpp ne plan A plan B plan C moom ñëw na ci ñoo xam ni taxaw nañ fépp ne amuñu plan A amuñu plan B amuñu plan C benn plan lañ am Ousmane Sonko la actuellement il y a 3 plans voilà donc muy plan Birame Souleye muy plan Guy Marius Sagna muy plan Bassirou Diomaye Faye ñoom ñëpp jël nañ seeni parrainage ña nga ca mais c'est-à-dire que il faut que nit ñi quand même ñu xaw a logique tuuti parce que c'est une danse de vautours autour d'un cadavre mooy ay nu mu tudd till yuy wër benn karkaasu till bu ñu lekk ci àll bi maanaam ay till sax di wër karkaasu benn mala bu ñu lekk ci àll bi kenn ku nekk ci comp la nga bëgg comp loolu moo xew Ousmane Sonko mooy cadavre bi ña ca des ñooy till yi mais déjà pour ma commencer dama leen di wax caricature ñetti nit yi Birame Souleye est le candidat des politiciens yi nekkoon dans le Pastef ça c'est très clair te dama bëgg ngeen delluwaat sama live bu démb ak bërki démb néew naa ñoom duñ ci dara mais Birame Souleye est le candidat des politiciens Guy Marius Sagna est le candidat du MFDC et de Wagner Bassirou Diomaye moom est le candidat soit des frères musulmans et ñi nga xam ne ñooy inspection des impôts et domaines ñenn ñi nga xam ne faroon nañoo ak ñoom kon ñett yu entité yooyu ñoo nekkoon Pastef moo tax keroog ma ne leen cocktail la boo xam ne benn bu nekk mën na lor Sénégal kon ñett yooyu doon concourir yépp kenn ku nekk bëggul bàyyi du lest kenn ku nekk it bëgg nga dem ëppale parrainage mën a am légitimité jiite ñeneen ñi que ça soit très clair mooy que kenn ku nekk ci ñetti entité yii waxoon naa leen ne le premier choix c'était Jamil Sané Jamil mi ngi ci kaso bi Jamil Sané était de mèche avec Ngagne Demba Touré waxoon naa leen fii ni guddi yi nga xam ne Ngagne Demba doon na dem kër Jamil Sané fee Parcelles Assainies moo tax bañ jàppee Jamil du fi toog dafa daw Bassirou Diomaye Faye il incarne li nga xamante ni mooy l'islam politique dans Pastef Guy Marius Sagna ñëpp xam nañ ko il incarne la rébellion pure et dure Birame Souleye il était du parti démocratique sénégalais moom mën na ànd ak waa gauche yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci biir Pastef et c'est de cela qu'il s'agit l'anti-système qui était dans le système est finalement broyé par le système éclaboussé en temps de bulle et chaque bulle maintenant day garder ki nga xamante jàpp na ni maintenant kii war na mën a yóbbu au destiné li nga xam ñoom jàppoon nañ ne mooy seen projet mais lii njëkk feeñ ci mbir mi mooy déloyauté la pourquoi parce que tout simplement déloyauté la ak cracher sur vos principes parce que vous avez été sur tous les plateaux daanaka de toutes les télés pour wax ni yéen benn candidat ngeen am Ousmane Sonko la yéen a ko waxoon y a pas de plan A y a pas de plan B y a pas de plan C benn plan lañ am plan A mooy OS plan B mooy SO Sonko Ousmane ou Ousmane Sonko nekkatul OS nekkatul SO ma nga nekk BS GM BD ci plan yooyu ngeen nekk fu mu toll nii mooy yi ngeen njëkkoon wax moom forage daal di xëddeen jeex na ci démb daaw yi mais je vais revenir un peu sur li nga xamante ni dama ko bëgg duut baaraam parce que mooy liy ñëw ji xam nga kenn ku nekk ci ñoom jël na parrainage am bi ñoom bun joon ak ñoom Mimi Touré yooyu yëpp et c'est là où on peut rectifier le titre maanaam mooy voilà donc incha allah dinaa ci ñëwaat mais dafa am lu am solo loo xamante ni dañ koy jàngatoo dans les années 97-98 l'article L57 bi nga xam ni Djibo Leyti Ka génn parti socialiste créé dafa naa URD la xaw ma jamono jooju bu ngeen xoolee article L57 ci la ko Abdou Diouf indi pour baale laa route aux politiciens yi nga xam ni dañuy nekk ci benn parti wala ñu nekk si benn ante ba mu neex leen ñu génn dem nekk candidat nu mu tudd sax candidat nu mu tudd sax voilà nu mu tudd candidat comment dirais-je boo xamante ni dafay benn yëfi boppam indépendant donc c'est en 1997 jëm 98 boobu temps noonu ci la ñu indi li nga xamante ni moom mooy mbirum comment dirais-je mbirum candidature yooyu nga xamante ni candidature individuelle la. fiche de note là voilà sànni naa ko de amuma fooy ma teg foofu voilà c'est bon donc
pour une première fois ci élection législative bu ngeen fàttalikoo Djibo Ka demuloon élection présidentielle il a fallu que mu dem élection législative ba nuppi il avait eu 11 députés su ma juumul ba amoon groupe parlementaire fekkee si je ne me trompe Moustapha Niasse a reçu tardivement li nga xamante moom mooy récépissé par thème je pense que mi ngi ko jot ci kii voilà donc loolu mooy li nga xamante ni bëgg naa ko signaler muy l' article L57 l' article L57 dafa wax lu leer dafa wax ni article L57 dafa wax ni balaa ñuy ñëw ci article L57 déjà ba pare donc dañuy ñëw déjà ci li nga xamante ni moom mooy chapitre 2 bi mooy article L57 chapitre 3 maa ngi jégalu condition d' éligibilité d'incompatibilité mooy chapitre 3 du code électoral du Sénégal moo nekk nii mooy chapitre 3 bi ci la ñuy wax condition d'éligibilité d'inéligibilité et d'incompatibilité l'article L57 tout Sénégalais électeur donc nañ ciy génne Ousmane Sonko parce que nu mu tudd sax il a été radié des listes électorales peut faire acte de candidature et être élu sous réserve des conditions d'âge et des cas d'incapacité ou d'inéligibilité prévus par la loi loolu mooy alinéa 1 bi donc bépp sénégalais boo xam ni da ngay woote kon bépp sénégalais boo xam da ngay woote Ousmane Sonko moom woote wut benn kon rajo nañ ko ci liste électorale bi dem nañ pour yóbbul ko huissier dem na fu nekk sottiwul huissier jox ko sous préfet ba xaw ma préfet ba yóbbu ko fi nga ko war a déposé bàyyi ko fa kon loolu leer na donc nee na bépp sénégalais boo xam day woote mën na nekk candidat mën nañ ko falit xam nga boo yemee foofu rek kon sàcc bi nangam sangam ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom mën nga nekk candidat mais sous réserve lan maanaam dañuy bàyyi xel li nga xam ni mooy condition d'âge ñaata at nga am cas d'incapacité loo xamante ni bu la dalee mënoo nekk président inéligibilité loo xam ne kenn waru laa fal yi nga xam ne yoonu Sénégal da koo waajal ba pare faram fàcc ko mu leer mu tëgg ko ci ay xët ñu tuddee ko code soit code pénal wala code électoral mu ne la ci deuxième fànn bi mu ne la candidature est portée déggu leen bu baax la candidature est portée soit par un parti politique légalement constitué kon yow bi war a nekk candidat pour nga nekk candidat yii mooy tax nga nekk candidat ab parti politique boo xam ni wuyu na ci li ko yoon wax yëpp légalement constitué benn ñaareel bi mooy soit par une coalition de partis politiques légalement constitué wala mu nekk coalition lu mel ni Benno Bokk Yaakaar nga am AFP parti légalement constitué nga am parti socialiste parti légalement constitué nga am Alliance pour la République parti légalement constitué bu boobaa candidat bu fay jugee day bàyyeekoo ci benn parti légalement constitué bu boobaa kooku bu ñu ko tànnee ku mel ni Amadou Ba bokk APR bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne parti socialiste mi ngi fa AFP mi ngi fa ak yeneen demee noonu boobaa bu ñu tànnee candidat bañ a tànn mën na falu mën nañ ko fal. kon jàppaleen ni pour nga nekk candidat ponk bi jiitu mooy da ngay am parti politique boo xamante ni yoon reconnaître na ko. ñaareel bi mooy nga am coalition de parti boo xamante ni ay parti politique ñoo ci nekk yoon reconnaître parti politique yooyu wala ñetteel bi mu ne soit par une entité wala mbooloo boo xam ni dafa dajale ay personnes indépendantes ay nit yoo xam ne amuñu parti politique waaye mën nañ def politique ñu tuddee leen personne indépendante moo ñetteelu fànn bi buñ ko décortiquer mooy que muy Guy Marius Sagna muy damay jël cas par cas Bassirou Diomaye Faye il est militant de Pastef membre de Pastef nekk responsable ci biir Pastef pour mu nekk candidat il faut qu'il soit dans un parti politique légalement constitué ci parti politique boo xam ne légalement constitué Pastef dissoudre nañ ko kon cas boobu tëb na kon muy Bassirou Diomaye muy Guy Marius Sagna muy Birame Souleye Diop ñoom ñetti ñëpp
amuñu parti politique parce que Pastef tas nañ ko kon loolu ay wax day leer maintenant pourquoi Guy Marius Sagna parce que Guy Marius Sagna bu ngeen fàttalikoo élection yi ñu génn nii il a été moom dafa bokk Pastef moo tax Pastef tànn ko si biir partem mu bokk Yewwi Askan Wi nekk député Pastef la donc il fait partie de Pastef donc Pastef est un parti qui n'existe plus donc dans ce cas candidature Guy Marius Sagna woo candidature Birame Souleye Diop woo candidature Bassirou Diomaye Faye benn répondre ci alinéa bi nga xamante ne dañoo wax ni la candidature est portée soit par un parti politique légalement constitué donc Pastef moom amatul c'est dissous mu ne la soit par une coalition de partis politiques légalement constitués donc ginnaaw ba parti politique boobu amatul dans ce cas maintenant ñoom mënuñoo dem nekk ci beneen parti politique maa ngi ci ñëw léegi parce que coalition boo mën a jël ay parti politique légalement constitué lay doon pour mu clair soit par une entité wala mu nekk mbooloo moo xam dafa dajale ay personnes indépendantes maanaam mbooloo moo xam dafa dajale ay nit yoo xam dañuy woowee personnes indépendantes lu mel ni ñoom Jacques Diouf yi fi ñëwoon c'est des personnes indépendantes ñu mel ni ñoom Ibrahima Fall ñooñu c'est des personnes indépendantes amuñu woon parti politique dañ ñëw na taxaw waaye bu mujj bi nii dañuy wax ni lan mooy candidat indépendant mooy un candidat indépendant celui qui n'a jamais milité dans un parti politique pour ñu woowee la candidat indépendant il faut que mësoo militer ci benn parti politique Bassirou Diomaye dafa militer Birame Souleye Diop dafa militer Guy Marius Sagna dafa militer ñoom ñetti ñëpp militant Pastef lañu kon mënuñu nekk personne indépendante mënuñu nekk candidat indépendant parce que dañoo bokkoon parti politique benn maanaam qui n'a jamais milité dans un parti politique ou mu ne voilà qui a cessé toute activité militante depuis au moins 1 an wala nga arrêté bépp politique da nga ko bàyyi ci diir boo xam ne ëpp na at wala diir boo xam ne lu mu gën jaa néew mat na at kon loolu li muy fi mu jëm mooy Boun Abdallah Dionne amagul parti politique kon personne indépendante la demee wala mu ñëwee coalition boo xam ne ay parti politique lañu comme moom mënul nekk indépendant loolu benn la ñaar bi mooy c'est-à-dire que ñoom ñii ñëpp nekk fii di wax pour ñoom ñu dem ci coalition de parti il faut que benn parti ñëw ne sama candidat du nekk candidat yow kaay jiite sama parti loolu moom mën na nekk si mais bu fekkee ni ñooñu ñàkk fayda boo xam ni dañuy ñëw ne Guy Marius Sagna kaay jiite parti Déthié Fall wala ñu Guy Marius Sagna kaay jiite parti Aïda Mbodj wala ñu ne Guy Marius Sagna kaay jiite parti nang wala parti nang bu loolu amul mënul nekk candidat parce que mënul nekk indépendant mënul nekk parti politique pourquoi parce que parti politique dissoudre nañ ko coalition de parti il faut que njiitu parti ne bëggatuma nekk candidat pour ñoom ñu nekk candidat te ñooñu parti ñi ma gis ñu dem jëli ji parrainage seen bopp lañ parrainé yeneen parti yi donc beneen bi moom mooy pour nga mën cee bokk il faut nga bokk ci benn mbootaay boo xam dafa dajale ay personnes indépendantes te loolu il faut que mësoo def politique wala nga bàyyi activité politique du ëpp gën jaa néew atu yàlla Boun Abdallah barki démb la jógee ci Benno Bokk APR Aly Ngouille Ndiaye barki démb la génn APR Mimi Touré barki démb la génn APR Mame Boye Diao barki démb la génn APR donc l'article R57 loolu la wax mu leer nañ ñu ko midi kon pour mu leer donc lii mooy li nga xam ni moom mooy article L57 article bi nga xam ne nag mooy L41 mooy wax ni bu fekkee dañ laa raje te Ousmane Sonko dañ koo raje nañ ko ci liste yi mais bu ngeen fàttalikoo ñu ne radiation boobu amul notifié nañ ko maanaam dañ ko notifié mais au fait ki waroon notifié mbir mi huissier bi mbir mi nii la demee moo nekk nii may dema tuuti ma ñëw 1 minute ma génn leen ma liiral leen mbir mi donc dinaa ko yónnee waale régie comme ça régie bi liiral leen ko je pense que am ngeen ko sax nag mais 1 minute parce que fii moom di ñaan làmmiñ ju lekk morom ma tañaru voilà
Je m'excuse, hein. Voilà, maa ngi ko yónnee nii régie comme ça léegi ñu liirandoo ko bu wax leen ni Amadou Ba day naxaate. Amadou Ba est en train de vous mentir voilà Amadou Ba est en train de vous mentir mooy Amadou Ba bu Pastef waxuma bu kii de ex Pastef voilà waxuma suñu bos moom talul yooyu voilà donc régie defe naa jot nga ko dala wax ni donc l'an 2023 le 19 septembre. À la requête de la sous-préfecture des Almadies en ses bureaux 6 à Dakar, poursuite et dirigeant de son représentant légal, G. Maître Adama Dia, huissier de justice, près la cour d'appel et les tribunaux hors classe de Dakar, Liberté 6 extension, Enfance Camp, Jémi Sekoumbalo, villa numéro 05 et demeurant sous-signé, signifie, et en tête des présents, remis et laissé copie à monsieur Ousmane Sonko, demeurant à Dakar, R17 à la cité Keur Gorgui, Mermoz, Dakar, où, étant et parlant, à 2 points, le gardien, ainsi déclaré, trouvé sur les lieux, m'a renvoyé au pavillon spécial de l'hôpital principal sur instruction du chef de protocole du requis, dit-il. À l'hôpital principal de Dakar, à l'hôpital principal où étant le lieutenant de la garde pénitentiaire m'a refusé l'accès au motif que je n'ai pas d'autorisation du greffe de la prison de Sébikotane, revenu à la maison du requis 6 à la cité Keur Gorgui. Le chef du protocole trouvé sur les lieux après entretien dit-il avec son avocat Maître Bamba Cissé, m'a demandé d'aller lui déposer l'acte le lendemain à 13h. N'ayant pas pu servir l'acte, je me suis alors rendu à la sous-préfecture de Dakar Plateau, où j'ai déposé l'acte conformément à la loi. Une lettre de la sous-préfecture des Almadies dont la teneur est la suivante. Numéro 753/AA/SPA, Yoff le 3 août 2023. Notification de retrait sur les listes électorales. Le 3 août 2023. Notification de retrait sur les listes électorales. Référence lettre numéro 0620/P/D/DK du 2 août 2023. Par la présente, l'administration vous informe, monsieur Ousmane Sonko, né le 15/7/1974 à Thiès, votre retrait des listes électorales suite à votre condamnation par contumace par la chambre criminelle du tribunal de grande instance hors classe de Dakar à 2 ans de prison ferme. Je vous en souhaite bonne réception. Le sous-préfet Papa Serignan, lui déclarant que cette signification lui est faite pour comment dirais-je, m'excuse, lui est faite pour entraîner toutes les conséquences de droit, sous toute réserve, à ce qu'il n'en ignore, et que je lui ai étant et parlant remis et laissé copie du présent dont le coût est de 33 650 francs CFA. Voilà, donc maintenant, li nga xamni moy bataxal biñu radié Ousmane Sonko ci liste électorale. C'était le 3 août 2023. Parce que Wadi jël na ko dem kërëm. Ñu ne ko da ngay dem pavillon spécial. Pavillon spécial lieutenant bi fay ne ko mëno dugg parce qu'il faut nga dem autorisation. C'est légal, c'est normal lim ko wax. Kon ngeen wara japp ne Aïda Mbodj dakk fen Sénégal. C'est comme huissier près la cour d'appel mo ñew bëgg gis Ousmane Sonko. Ñu renvoyer ko waxuma la ak Aïda paccal Aïda Mbodj. Billahi yéen mën a fen waxoon naa leen ni fen moo jeex Sénégal ñun buñ ko dindiwu sax yàlla def ko seen làmb ji ngeen di fenalante ak di weddi wante mais ba waa ji demee ba pavillon spécial parce que pavillon spécial la nekk parce que prisonnier la bu feebar pavillon spécial lay nekk waa ji ko ne il faut nga dem Sébikotane waa ji ñibbisi waat ñëw fekk chef protocole bi muy ndijaay mboobu Mbaye Guèye
Mbaye Gueye woo téléphone avocat ba ne ko bu subaa nga indil ma ko maître Bamba Cissé na fa di dóor dàq ak waa ji di këlëm-këlëmeeg waa ji di gartombe waa ji dem sous préfecture Dakar Plateau déposé fa affaire bi et c'est légal jox ko këyit ba pare bind sous préfet ne ko wax leen Ousmane Sonko ne ko rajo nañ ko liste électorale yi la moo tax ñu rajo ko condamnation 2 ans de prison ferme pour contumace par contumace ñaari at ferme lañ ko tëj rajo nañ ko waxoon naa leen ne toutes les déchéances lépp lu war a dal nit ku ñu àtte maanaam ci contumace lépp dal na Ousmane Sonko giiru dundam mënut a nekk candidat bu la neexee nag ngeen continuer gëm li ngeen gëm bu neexee ñenn ñi continuer gëm li ñu gëm mais ni lui ni Pastef ne vont concourir au suffrage des Sénégalais c'est fini c'est terminé maintenant ñu ne la l'article L41 dans les conditions fixées par décret l'électeur qui a fait l'objet d'une radiation d'office pour d'autres causes que le décès, conformément aux dispositions de l'article L40, alinéa 4, reçoit de la part de l'autorité administrative compétente notification écrite des motifs de la procédure intentée contre son inscription à sa dernière résidence connue. Il peut, dans les 5 jours qui suivent, intenter un recours devant le tribunal, le président du tribunal d'instance. C'était le 3 août. On l'a déposé chez lui conformément au code électoral. Article L41. Dafa ne, dans les conditions fixées par décret, l'électeur qui fait l'objet d'une radiation d'office pour d'autres causes que le décès, conformément aux dispositions de l'article L40 alinéa 4, reçoit de la part de l'autorité administrative compétente notification écrite des motifs de la procédure intentée contre son inscription à sa dernière résidence connue. Il peut, dans les 5 jours qui suivent, intenter un recours devant le président du tribunal d'instance. Donc, dans les 5 jours qui suivent, vous avez le 3, le 4, le 5, le 6, le 7, le 8, le 9. Vous avez une procédure pour def recours. Moi, c'est d'office. Classe nañ la. Ndax maintenant ñom def nañu recours ou pas? Ndax leen ko? Ces avocats, il faut le demander à ces avocats s'ils ont maintenant fait un recours ou pas. Kon lolu moy article L41 bi. Kon ngeen japp ne li dal Ousmane Sonko moy da doon jéem a nax yoon ce qui s'est passé kon la ma leen waxoon ne leen bu leen yedd kenn yedd leen seen bopp mooy que ba muy wax ne reconnaître tuma yoon dootuma wuy ji boobu temps il croyait détenir le rapport de force défier yoon atte la contumace maintenant ba léegi bu fekkee ni yow jotoo maanaam yow instant bi nii contumace bi moom jàll na bu yàgg c'est fini di tubaab te bu fekkee jàll na article bii nga xamante ni mooy L29 dafa ne doivent pas être inscrits sur la liste électorale 2 points amul app mu ne la quatrièmement ceux qui sont en état de contumace. Ceux qui sont en état de contumace ki nga xam ni bañ lay atte da ngaa daw ñëwuloo kooku ba keroog ngay dem laaxara di wuyu ala faa laaxara c'est terminé mënutoo nekk électeur benn. Deuxième bi nag mooy article L30 comme de Amadou Ba nee na dans quelques jours mu génn dama la yëgal dans quelques jours lépp dina leer concernant son affaire contre ak Mame Mbaye Niang dans l'affaire de la diffamation loolu bi ma la njëkk limal mooy article L29 giir dundam la article L30 c'est pour 5 ans kon giir dundu contumace mooy yàqu gi nga yàqu doon wër di nappaaje xale yu jigéen ñi moom sa giir dund moom mënutoo jiite Sénégal parce que loolu objectif bi et puis c'est normal moom giir dundam mënutu la jiite Sénégalais yi ndaxte corruption de la jeunesse lañ ko tëjee maanaam tëj xale yu jigéen ñi ñu tëjal la xale yu jigéen ngay yàqataan nu mu la neexee tri boor ba boor pare na c'est fini. Article L29
ne doivent pas être inscrits sur la liste électorale pendant un délai de 5 ans kon seen différence ñoom ñaar fii amul délai article L29 article L30 daa am délai juróomi at mooy que ne doivent pas être inscrits sur la liste électorale pendant un délai de 5 ans ñan ñi nga xamante ne nii à une peine d'emprisonnement sans sursis ou supérieur à 1 mois et inférieur ou égal à 3 mois voilà nga ne est-ce que comprendre nga nu mu tudd sax comment dirais-je avec sursis égal ou supérieur à 3 mois et inférieur ou égal à 6 mois donc inférieur ou égal à 6 mois 6 mois moom boo ko amee sursis pare nga mënutoo nekk candidat maanaam giiru juróomi at mënutoo nekk électeur mënutoo nekk man tu n'es plus électeur ni éligible kon ñaar yooyu moo dal Ousmane Sonko kon boobu tamit leer na kon parrainage nag moom ku ne mën na ko def parrainage lu mu leen neexee mais du ngeen nekk candidat pour la bonne et simple raison que li ma leen wax léegi rek c'est-à-dire article L57 moom dafa leer dañu ko miti tout sénégalais électeur la wax kon Ousmane Sonko du électeur c'est fini ke ngeen topp nag gëm ne électeur la kooku yéen la parce que yéen a waxoon ne amu leen beneen plan moom mooy seen candidat mais laaj leen ban tur la ñu yóbbu ba ñuy dem jëli parrainage c'est pas au nom de Ousmane Sonko Ayib Daffé moo demoon non Ayib Daffé moo demoon ci turu Ousmane Sonko Pastef ñu delloo ko ne ko Ousmane Sonko mënut a am parrainage parce qu'il n'est plus candidat il n'est plus électeur ni éligible rajo nañ ko ci liste yi ñu ñëw après Guy Marius Sagna ñëw Bassirou Diomaye ñëw Birame Souleye ñëw donc ils se sont rendu compte que dem nañ ba mbëkk l'impasse mooy doon nañ gëmloo seen bopp ne amuñu plan A amuñu plan B Ousmane Sonko wala Sonko Ousmane léegi fu mu toll nii moom tegee nañ ko à côté parce que c'est lieutenant ñoo ko njëkk tegee à côté dem jëlal seen bopp parrainage yóbbuwuñ turu Ousmane Sonko kii turu Birame Souleye la yóbbu kii turu Guy Marius la yóbbu kii turu nu mu tudd sax Bassirou Diomaye la yóbbu Bassirou Diomaye mooy candidat frères musulmans yi Guy Marius Sagna moo porté le projet Pastef ba moom day nekk candidat moom loolu la bëgg donc Birame Souleye moom moo représenté les hommes politiques yi fa nekk kenn ku nekk yaa ngi wër loo xamante doo ci perte le fait que maintenant Amadou Ba nous dise que ni waaw c'est pour cristalliser li nga xam mooy suñu parrainage bañ ko def nangam sangam loolu mooy ay waxi fen comme vous avez l'habitude de mentir parce que un militant convaincu moom ak ku mën a ñëw bokk ci parti bi yow lay parrainer militant Pastef du parrainer Benno Bokk Yaakaar man mi du ma parrainer beneen parti bu dul Benno Bokk Yaakaar ñun demuñu wuti ay parrain ñun di tic au tac ñu dajale 1 million 200 wala 2 millions wala 3 millions de parrain yàlla mënti xam na ko donc demuñu di parrainer keneen mais bu fekkoon ni yéen da ngeen dem au nom du parti benn nit une seule personne suffisait une seule personne mais le don de soi est rangé à côté le projet amatul il y a plus de projet donc c'est ça le problème maintenant article bi leer na tout Sénégalais candidat peut faire acte de candidature mooy liñ la wax pour nga war a mën nekk candidat dafa bëri mooy pour nga mën nekk candidat il faut déjà nga am li nga xamante nga nekk déjà ci liste yi tu dois être électeur moom mooy bi njëkk mooy sa tur nekk ci liste yi moo jiitu nga def acte de candidature mooy nga wuti parrainage téye sa carte électeur téye sa quitus fiscal téye ko boo demee fee ca yoon